xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteek bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës nag ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci Ayib Daffé moom moo nekk li nga xam ne moom moo di tête de liste bu Pastef ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal loola itam waral ki nga xam ne nag moom moo di Khadim Bamba Fall nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool ci taxawaay bi nga xam ne nag am na ko ci projet bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko di njiital Pastef indi na ko ci réewum Sénégal moom nag yëkkati na ay kàddu ci page Facebook am mu di ab message boo xam ne nag mi ngi koy jox ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di patriotes yi waaye itam di wax ne sens la ñu am ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko mu nekk suñu tête de liste ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal ku ne xam ne nag 2019 ba léegi moom Ousmane Sonko nekkul li nga xam ne nag moom moo di suñu tête de liste te loolee nag nekkul lenn lu dul ay pexe yoo xam ne nag état bi fi nekkoon di état Macky Sall moo ko daan teg kon nag waruñoo boycotté jot nañ ñu delloo njukkal kookee nga xam ne nag moom moo di njiital Pastef Ousmane Sonko waaye itam campagnal ko ci élection législative yi ba nga xam ne nag li mu bëgg foofee ci pencum ndawi réew ma dana ko daal di am moom Khadim Bamba Fall nag di ñaan bépp patriote wa ila képp koo xam ne nag Pastef nga bokk nga bañ a boycotté li nga xam ne nag moom moo di ci élection yi waaye itam def sa kimtilaay kàttan ba ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko am la nga xam ne moom la daal di bëgg foofee ci pencum ndawi réew ma bu ko defee mën a liggéey bu baax a baax loolee nga xam ne nag déggante ne ko ak li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi waral ñu jox leen li nga xam ne moom moo di réew mi yooyu la kàddu nag la ki nga xam ne moom moo di Khadim Bamba Fall daal di wax ne na ñëpp wàcce ci terrain bi ngir def li nga xam ne nag moom moo di seeru campagne ndax lii sens bu